Mustafa
Amen.
sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di jël kàddu gi ci turu sëriñ Abibu mu di la wax ni bis bi nga xam ni moom la faral di amal saa su ne ci at mi muy di ci fàttaliku waajuram ya ci ñaanal leen waaye nag di leen ci ñaanal yéen ñi nga xam ne yéene ay kilifaam yéene ay wéeruwaayam tàmbalee ko ci Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo yilif murid yëpp di ko ñaanal suñu borom wéral ko guddal fanam barkeel dundam ba naa li nga xam ne yéene na koo def mu def ci lu kaay njortam di la ñaanal yow mi nga xam ne tamit yaay kilifaam yaay wéeruwaayam suñu borom dëgëral la guddal fan wi te barkeel dund gi di wax ne nag biñ fi dajee ginnaaw biñ jullee tàkkusaan ubbee nañ ko njàngum alxuraan ànd ko daara ji nga xam ni mooy daara cosaan ji nga xam ni moo fi nekk muy daara Serigne Baye Dia ci njiital Serigne Bassirou Dia jàng nañ fi limu alxuraan ju takku ci diggante tàkkusaan ak timis limi xasida yi nag mbooloo mi jàng nañ fi lim yoo xam ne buñ ko bëggoon a lim dana gudd lool waaye jàng nañ fi xasida yu bëree bëri ci xeeti diwaan yi rawatina nooru daaree ni jaalibatal maraqib mafaatal bishri yooyu yëpp ak yeneen i xasida jàng nañ ci lim yu takku ak yi nga xam ni moom la mbokki taalibe yi jàng gàttandoo ko bis bi lépp rek ñaan ci suñ borom te waajuram ya jiitu suñ borom yeesal ci ñoom yërmande waaye nag yow mi nga xam ne yaay kilifaam ak say kilifa suñ borom yàggal leen fi lool te barkeel seenug dund te ñaan tamit ci réew mi nga xam ne moom la nekk muy Sénégal suñ borom def fi jàmm def fi naataange def fi xéewal loolu daal sëriñ bi mooy kàddu yi nga xam ni sëriñ Abibu waxoon na bu ñëwee nañ ko yëkkati di santaat bu baax mbooloo mi fi teew ñëpp ndax ñëpp dañ ko wuy ci ak taalibe kon mi ngi leen di santaat ci ak taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na mi ngi leen di nuyu lu bari tey yeesal sama cant ci yéen tey yeesal ak cantam ci yéen ci bis bii ak yee ko jiitu ak yee ko jiitu ndax bis bii day sama bisu bopp day bisu boppam ndax kii ko woote wooteel ko waajuram ginnaaw waajuram moo ko ëppale ci waajuram fuuf ci ànd gi ak yàgg bis bi moom mii ci boppam moo ko waroon taxawal boppam waaye mu dem waxtaan ceeg ay magam ak i rakkam bañ juboo ci def ko wax ko mu ànd ceeg ñoom mu sant leen ci bu baax a baax di sant nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi daje ñoom ñëpp ci seenu ñaq ak seen xol ak seen passeef ba bis bi àgg fi mu àgg nga xam ne ki ko yore dara waru ko ci lépp yéen a ko yanu muy góor ñi muy jigéen ñi nee na loolu moom mi ngi leen ci sant bu baax a baax di ñaan nag ci darajey Sëriñ Tuubaa li ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida yi ak sikrullaahi ak naful nabil Mustafa ak salaatu ala nabi lépp sunu borom delloo si ko ci réew mi ci jàmm akuk déggoo akuk juboo
ginnaaw bu mu xéewalee. ginnaaw bu mu xéewalee. ki nga xam ne moo tax bis bi mu Cheikh. ki nga xam ne moo waral bis bi muy Serigne Cheikh. suñu borom dolli ko yërmande. suñu borom dolli ko yërmande fa mu tëdd. dolli ko ndimbal. dolli ko sàmmal njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk. te dolli koo sàmmal njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk. ñuy taxaw ginnaawam ba ca kanam. ñuy taxaw ginnaawam ba ca kanam li kanam. jërë ngeen jëf. tàllal leen loxo yi. dee leen wax amiin te di ko ñaanal wér ak gudd fan wax leen amiin